ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. réew mi ak terroriste sëñ Touba xeexoon ko ca départ defante ko tubaab yi ñu jaarale ko Ndakaaru gii dugal ko ci géej gii delloo si ko jaarale Ndakaaru gii delloo ko fa mu dëkk sëñ Muntaxa sama xarit jógee fee dugg oto climatisé dugg si Ndakaaru ñëw ci Masaalikul Jinaan ñëpp toog ci garab yi oto yi di julli fay na boru maamam jërëjëf sëñ Muntaxa fay na boru maamam sët bu baax lii lay jëriñ kenn du xulool sa baay kenn du xulool sa maam da nga koy fajal sëñ Muntaxa ba mu toogee léegi ndam rek ngay gis mu di ko def yàlla na yokk ci ndamam yëpp ndamu diine la yàlla na yokk man nag maa ko def xarit man bëggu mu def ma xarit parce que mag du def xarit maa ko def baay laa wax def ko maam def ko sëriñ def ko xarit ndax taxawaayam ci diine rek te ku yeewu la nag ma wax la ko tey lépp lu docteur yi santaane mu ngi koy def waaye li sëñ Tuubaa bàyyi mu nga ca sëñ Muntaxa mooy yeewu loolu la borom xel di def lu docteur yi santaane foo gis mu ngi nii rek masque bi waaye li maa moom bëggoon mu ngi ci rek loolooy àdduna kon ñi fi jóge yal na leen yàlla yërëm xare leen aljana ñun ñi fi des yàlla ba ñu fi ba ci kanam ci boole xol yi nag ay rose. macha allah oustaz alors gën nañu xam ko gis ci journée xasaay bi ak gis bi nga xam tamit ci màggal Touba bi ñu def gannaaw ba nga xamante ni ren sax aji màkk bi dañ koo daal di annulé. waaw xam nga aji màkk c'est pour tout le monde màggalu Touba c'est pour Serigne Bamba c'est pas la même chose aji màkk c'est pour tout le monde. sant leen ma bu bés bi desee c'est pour sëñ Touba Xaadimu Rasuul bu leen jaawale journée xasaayid bi dama ne bu ci milliards yi nit deewoon sax neex na sunu maam way yonent bi bàkk ko yàlla ñaan ko yàlla ñëw leen ñu nafar ku ñépp dégg ko. c'était la première fois ma gis Serigne Muntaxa def ñaar maa ci teg sama bët ñaari affaire Serigne Muntaxa def na ko bi tabaski dënmal si seetaan ko wala nga laaj ko Saliou dana la ko jox ci saalam mu ngi fees del mu ne ñu ñëw pour ziar si ma ñooñ moom yeewi naa leen tey ñooñ duma leen recevoir ñi may recevoir mooy ñi am aajo bëgg ku leen ko fajal ñooñ laay recevoir pour faj seeni aajo may xari tabaski dimbale leen moom ci Saliou mi defe naa am nga ko boobu mas nga koo dégg yéen siit yi ndax mas ngeen dégg loolu sëriñ ba tey ñi am soxla li recevoir tey jëluma addiye ñi am soxla daay fajal seen soxla waaye Sénégal a neex yaa jëf sëñ Muntaxa jërëjëf Sénégal a neex ma ñëw loolu bi ma ko soxna Mariam Jum yónnee mu ngi xombal ñoo jiite soppe ira yi ci xombal mu ne ma dama gis sëñ Muntaxa di sa xarit mu yónnee ma ko dama koy seetaan ma ne ba ma juddoo ci suma ndey ak léegi di dala dégg musuma dégg lii musuma koo gis tey soxlawuma recevoir benn gan ñi muy recevoir mooy ñi am soxla bëgg ku leen ko fajal nañ ñëw ma faj ko moo tax waa joon commentaire ne lii dee guleet te Serigne Cheikh waxoon na ko dafa yónnee ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin doomam bu ñuy wax Cheikh Al Hadji Malick suma xarit la ñoo bokk baay sama xarit la ñoo bokk baay fu ñu waxee téléphone bala ñoo teqale ko mu ne baa xam nga ne ñoo bokk baay ma ne ko waaw mu ne ma kon mon frère à beneen yoon
Serigne Cheikh da koy yónni ci Serigne Abdou ne ko soo demee ne ko Cheikh Tidiane nee na bu jëkk taalibi yee doon jox Serigne si léegi taalibi yi amatuñu mais Serigne si di joxe na su maam Maodo masaa ñëw di indi xibaar yooyu Serigne Abdou naan may leen ma Jibril ñëw na di indi waxal mu tekke ne ko bàyyi leen njaboot gi ngeen di tiital wax leen ñuy waxtaan ñu moytu tiital njaboot yi nañ leen di wax luy dalal seen xel ñu bàyyi lakk geeg safaraak yàlla bindul kenn pour lakk ko nañu yërëm nit ñi ne te lu ne la daan yónnee moom Serigne Cheikh waaye lii sëñ Muntaxa def dafa rëy tey ñi am soxla laay recevoir bëgg a tabaski bëgg dund seen kër ñàkk yori bor yu ñu war a fay kaay leen liñ ma jox ci barke sëñ Bamba ma joxaat leen ci Cheikhul Khadim daawul jël xaalis soo ko joxee danaa la tegal fee nga ñëw dee ko soxla mu ne la jëlal lee noonu la maamam daal maa ko jëlee ci gémmiñu maam Cheikh Abdoulaye Mbacke maa ngi bànd bi tegal fee jëlal lee mu def lu rëy ngeen war koo génne ci site yi bu leen ko denc parce que ne man buñ ma saagaa ngeen génne ko su ñun Iran dëmm la yéen ñëpp ngeen def boroomi laaf génne ma ci biir xam ngeen sama furux ji am na ñu ko génn teg mbaam xuux sama wet ça veut dire mbaam xuux laa ah waaw germaine loolu rek la di ça veut dire Iran mbaam xuux la rek te man dama ne comme rab woowu rek yéen ngeen génne seen mbaam xuux teg bëgg maa def mbaam xuux yéen itam mais lu bu dee nit lu ko arrivé ci lu bon nga génne mais lu baax génne leen ko defe naa saa yu am nga ko ah am na ko dugal leen ko yéen ñëpp ñu xam ne lii nekk am na ci réew mi lu baax dañ koy toppandoo ñaareel ba nag mooy journée xasaay bi Rose wax man de xaw ma kenn waaye man de bég naa ci man su ma gisee nit koo xam ne liggéeyam yëpp diine la sëñ Muntaxa boobaak léegi mu ngi rampe rek te kat kaay ma wax la lëf avant muy doon xalifa sëñ Muntaxa avant muy doon xalifa bàyyi yëg nga ne daan na wecceeku xaalis ay 2000 làqu ci koñ koy dem marché mu war a jox la ne la sa dépense te booba yoragul lii man Iran maa la solo lool te bëggul ko xam booba du xalifa du dara ci lii sëñ Muntaxa la bu Xaadimu Rasuul mu wecceeku xaalis toog ci ruq ku ko romb mu ne la kaay am demal duggee marché ñépp di añ ci barkeem te yëgu leen ko yéen a ngi koy doog a yëg te ñun sunu xaalis gele koy lekk Rose rek doxaan dong waaw mu naan sama ñàkk bootaay yow mën ngaa boole Rose yi fukki ponkal ñu lay jox ñàkk bootaay ñëpp di la doxaan yow Rose da ngay fontoo nit ñi rek loolu fan la am man ma defoon ñàkk bootaay bàyyi moo ko jox yaay moom mi mu ko bootal doomam ah moo tax dégg naa bi mu xàqtaayee xasaay di rek boo déggee waxin bi xol bee bég soo déggee ni mu reyee dafa bég ci konoon ku ne fa nga toll def ko fa far ñu defal la ko màggalu Tuuba ñu nekkoon Lamp Fall ñaar lañu ñuy waxtaan kenn ki def ko ne ko màggal parce que ñun suñu oto ci àll ba lañ ko gaari di dox pour ñëw fii fu ñu aw fekk mu fees xam nga lu ko may sëñ Muntaxa rek sëñ Tuubaa mbiram du noonu de may sëriñ Tuubaa yi ko yàlla jox daa am noo war a mel ba man caa jot Cheikh Baara Mbàkke nekkoon na fi sëñ Muntaxa mos a toogandoo moom ci kaw nga parle ko rek waxuma toog samp tànk nii laa wax day leemu dindi kaala gi uuf summi mbaxana mi uuf ak bi jaaw sëgg rek maa ko seetaan sëtix sëñ Bàmba yi
sama télévision ñëpp daje di sant Mbàkke ba mu jëlee parole moom seet li may wax maa ko déglu sëñ Muntaxa Mbàkke dafa ne ko Mbàkke waxal loo bëgg rek la ñuy def ñu ngi ci sa kanam ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi sa ndeyjoor ñu ngi ci càmmoñ loo bëgg rek loolu ci la ñu nekk ci nekk man damaa defoon ne bokkul ci ñi war a doon xalifa man biñ ne moo ko doon damaa waaru ndax mokk ndax nangul la cër ndax jox la li nga moom doon njaboot ci sa loxo doon taalibi ci sa loxo def la Sëriñ Tuubaa fu mu jaar am lii mu am sëñ Muntaxa amagul dara sax na dem ba ci kanam yàlla na gudd fan nga xool. amiin Mbàkke. yàlla na gudd fan nga xool moog Sëriñ Baara ba mu nelaw sëñ Sidi Maxtaar yow keroog bañ koy xaar ñu war a ñëw maa ne ci télé bi def commentaire yi ñu ne sëñ Sidi Maxtaar ñu ne sëñ Muntaxa la ñuy xaar yegg seegul sëñ Muntaxa ba mu yegg si taxawoo ko def la ca war yëpp ak i bokkam keroog lañ ne sëñ Muntaxa moo toog fi sëñ Sidi Maxtaar toogoon keroog la sëñ Muntaxa doog a sañ a toog ci fauteuil ak ku sant Mbàkke ndax moo fi sës te kat sonn na lu ko de ñu toog ci kaw mu toog suuf daa mel ni moo ko dàqal seetal ca màggal ga réception bi maa doon coordonné ci télé bi maa Pape Cheikh Sylla mu ngi toog fekk ba ma fay dem maa njaay doos yal na ko yàlla yërëm la fa xewoon fa la ma fekk ba yëngu-yëngu amee sëñ Muntaxa daa wëññee ko dem xala ma fekk am ku ma ne def ci émission ma ne ko xanaa da ngaa bëgg balaa maa génn Tuubaa ñu rey ma baa waa kër Macky Sall tëj ma parce que il faut ma ànd ak benn parti te bu ma àndeeg bi bàyyi bi am problème bu ma àndeeg bi bàyyi ma ne ko loolu taxumaa ñëw Tuubaa bu ma fontoo man ngëni la Xaadimu Rasuul ak liggéey bi mu liggéey ba tax ñëpp ñëw fi ci naaj wi te fayuñu kenn looloo ma fi indi déglul des roses déglu li ma wax baax ñuy dem di dem ba ci cérémonie officielle sëñ Muntaxa def bopp neen uufaat kaala gi summi mbaxana mi sëñ Sidi Maxtaar tiim ko ministre yi ci kaw parce que dañuy wàcc ci suuf waaye ki ci suuf ci kaw la jëm déggu leen olof yi ministre yi toogandoo moom ci kaw ak sëñ Sidi Maxtaar ñëpp ne nongu ci kaw ak seen i costume ñii seen i garambu bu xam ne ni ci suuf la ñu jëm ki toog ci suuf uuf kaalaam xam nga ne ci kaw la jëm boo wàccee yàlla yéegee la nga yéeg yàlla ba max la keroog daf ne ah delu nii sëñ Sidi Maxtaar bon may ndigal léegi ma am ma leeral dégg nga ko wala déggoo génne leen ko ci net bi soo mayee ndigal léegi ma am lu ma leeral sëñ Sidi Maxtaar déggu ko am ku ko ne yow la sëñ Muntaxa di waxal mu ne ko ñu noppi mu waxal ko wax ji ne ko ñu leeralal ci la ne li fi amoon yëpp man la sëñ Sidi Maxtaar sëñ Muntaxa baax li fi amoon yëpp man la du kenn damaa ñëw rek mu xat ma ne naa daw julli sama kër ga naa am na jumaa waaye kenn deful dara lépp man a xam nga ni sëñ Tuubaa du bind ne yàlla tëral na ko seytaane rendil ko muy jaaree ci man Muntaxa di dekkiwaat mukk ci àdduna kenn deful dara lépp man a soo moom daal doo xam lan la doo ko xam man na ku mu neex yaa xam ku mu naqari yàlla na nga dee sa affaire faale wu ma leen man lu ma wax ñu dégg ko ci li ñuy wax du ma ko dégg man du ma gis du man non souci non stress ganaaru kenn nenu ma c'est Iran oui jërëjëf parce que loolu xam ko baax na xasaay di baax na de baax na trop li sëñ Muntaxa woote baax na trop te it ko def lii nag màggal du la të am déet li ma waxoon rek laay waxaat bu màggal gi amee acca ilaa Tuubaa rek
su màggal gi ñëwee su yegsee jàmm ilaa Touba bu fi kenn des zur man tuhib wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi inna al-muhibba liman yahwaa zawaaru Xaadimu Rasuul nee na lu la tee màggali ngeen xur yi yoon yi dañ koo defaru daa bëri pax damay bañ sama oto yàqu nee na bëggoo ma boo ma soppoon maa lay gënal oto bi doo xool pax yi lu tax de ma mun taxaa mu ne yoon dafa bëri beeñ sama oto day luf mu ne soppoo ma su ma la soppoon doo xalaat beeñ bi doo xalaat oto bi Xaadim ngay xalaat bëgg Bàmba lu la tere dem nee na dafa sori mu ne kon sa bëgg Bàmba du dëgg da nga bañ tuddee sa bopp bëgg Bàmba ni mën nga sopp fi ma nekk fi nga ne ngay xalaat sori ba ñëw ziar si ma bëgguloo ma nee na aji bëgg day ziar yi ka mu bëgg kon acca rek ilaa Touba rek bu ñëwee jàmm te yàlla dogal ko jàmm na ñëpp fabu dem Touba réew mi bitim réew fu nit mën a ne lu baax buñ ko oote wuy ji istajibu lillahi wa li rasulihi ida daakum lima yuhyikum ku ñu woo ci yàlla yonent bi wuy jil buñ ca jógee beneen xew-xew ñëw ma wax ca oui waaye waaja ne noonu yéen itam nag maa xewle wax leen ci man nag waaye bu leen ma booleeg diw wax na dëgg bu leen ma booleeg diw mana da ngeen di bàyyi gannaaw man ëmb nu mu tudd waa ji wasinagul te man maa wasin sama ngénte ngeen ne wax leen sama ngénte lii mais mënu leen boole sama ngénte li ak ëmbub kële manta ne kon nag Touba rek illa Touba illa Touba ngir ñam man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fi ci Xidma Production da ngay bës fii ñuy wax s'abonner boo noppee ñu teg ci kolos bi Xidma Production, la 7e production.